auzu billah bismillah wa ma tawfiqi illa billah asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen nuyu ci nuyu bi gën a sell seen mbokk Maam Cheikh Ka di set ci Sëriñ Moussa Ka moo leen nuyu di leen siyaare bu baax a baax di fas yéene indi ay leeral ci livre boobu nga xam ne Iba Der Thiam bindoon na ko moom ak ñooñam ñi mu àndal ñu wax ci ay wax yoo xamante ni dañ ko saytoo demeewul noonu di naqarlu bu baax a baax comme ni ko ummu islam yi yëpp naqaroo ci li mu wax ci Serigne Touba ci li mu bind ci Maam Mor Anta Sali te ki defa gu tedd gi génn wax muy Cheikh Bass Abdou Khadir ñu ngi am naqaru bu baax a baax comme ni ko islam ni ummu islam yi bépp amee waaye ni ñu ko defee ci Serigne Touba noonu la ñu ko defee ci taalibe yi Serigne Touba yi bu ñu jëlee kenn rek mu doy sëkk muy Cheikh Moussa Ka Wérékanu Xaadimul Xaadim di taalibe Serigne Touba te Serigne Moussa dafa waxoon lu am solo dafa waxoon ne ngir xamle gaa yu baax yi te way leen dina waral seeni saxaaba roy leen su dul ko nag ñey bind ngiri raaf na su dul ko nag ñey tari xam-xam daay na kon xamle li fi ñi fi nekkoon te def lu baax la waaye bind it lu baax la lu am solo la waaye danga ko jox dayo bi mu am dayo bu am solo bi nga xam ne moom la mooy wàccuwaayam danga ko war a jox ñu gis ne livre bi dayo boobu joxuñ ko moo war a rëq-rëq yi am ci ma dégg ñu wax ne am na ci yoo xam ne dañ ko rectifier ñoom ma bëgg bu ñu koy rectifier ñu rectifier walla li nga xam ne moom lañ bind ci Serigne Moussa Ka mu naqaruñu lool ndax ku toll ni Serigne Moussa Ka di koo xamante ni Serigne Touba moo ko wayloo Serigne Touba moo ko def waykat nee na wax Serigne Moussa wax na ko sax moo ma def interprète moo fa bi xam-xam ne yëre ci sama xol ci xarnu bi kon Serigne Touba moo ko wayloo Serigne Touba moo def ci moom li mu ne li mu am li muy wax di ko jëlee ci biir dëndam Serigne Touba ko def kon booy présenté Serigne Touba booy présenté Serigne Moussa dañ koy présenté ci Serigne Touba mi nga xam ne fi la bokk moo ko may li mu am ñu gis ne livre bi gis nañ benn photo Serigne Moussa buñ affiché page bi am na ñetti njumte benn mooy ni mu présenté Serigne Moussa baaxul ñaar dëkk bi nga xam ne moom la Serigne Moussa dëkk ni mu ko bindee baaxul ñett si lim bi nga xam ne moom la wax ci version bi ne moom la Serigne Moussa way baaxul lim bi ëpp na loolu de dem ëpp na dayo sax ni mu juumee foofu dafa ëpp dayoo ma ñëw ci ni mu présenté Serigne Moussa ndax ku toll ni Serigne Moussa nga koy présenté daal ne Serigne Moussa waykat bu mag la waykat bu siiw la bu ñëpp xam way na Alaaji Malick daa cay yem wuru caa yem nag ndax bu ca yemee rek ki ñëw di xool waykat bi ndax waykat bu mag la dañuy yaakaar ne waykatu Alaaji Malick la ndekete moom Serigne Moussa gi ñoru ko Serigne Moussa gi moom ñoru ko biographie Serigne Moussa ñoru ko moom li mu bëgg rek utiliser Serigne Moussa ngir am ku mu wane foofa ndax Serigne Moussa li mu def ci Sénégal nga koy présenté tudd ci benn nit muy ki nga xam ne moom lañ favoriser ci livre bi moom rek la ci tudd wax ne way na diw te Serigne Moussa way na Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam téere bi ngeen gis muy arbatan jiyu mi ngi def 91 pages Serigne Touba Serigne Moussa moo ko def ci Seydina Muhammad def ci wolofalu Yaasin muy bayit yu bare yoo xam ne def na ko Seydina Muhammad mu wëlbatu ko way Serigne Touba ci ay téere yoo xamante ni bari na ni mu toll jégg na dayoo yow ngay présenté Serigne Moussa ne waykat bu siiw la waykat bu mag la way na Alaaji Malick moonte way na Baye Niass wax tudduñ ko te way Baye Niass moo gën a siiw mi ngi ci internet bi ay njabootam ñu ngi koy jàng war na Baye Laay boo duggee ci biir da nga gis wayam bi waaye kii di kooku mu tudd noonu léegi ne way na ko téere boobu siiwut moom di wax sax am na mu demee amul téere bi
téere boobu kenn xamu ko waaye dafa bëgg am lu mu feeñal foofu rek moo tax mu wax loolu kon loolu nañ ko rectifier bu baax a baax Serigne Moussa boo koy présenté da nga koy présenté ci Serigne Touba wax ne waykat Serigne Touba la ñu mu woy ci Serigne Touba nangam ak nangam waaye doo indi présenté Serigne Moussa rek am foo ko jëmale ginnaaw loolu nga ñëw daal ne Serigne Moussa way na 12644 version ma ne xanaa da ngaa gëstu ci téere Serigne Moussa yi Serigne Moussa nga xam dundam gépp way la ko def nga xam ne téere bi ngay gis ay móol la yoo xamante ni ay diiwaan móol nañ ci fukki diiwaan ak ñaar mi ngi nii fukki diiwaan ak ñaar yoo xamante ni móol nañ ko yoo xamante ni li mu def ci ay bayit ëpp na 12644 yooyu mu wax nga xam ne bii barsan jiyu la bii wasiat niswaan la yëpp ay diiwaan la def ay boole ay téere bii man jaami maa fi det sant yàlla bii matlabul xaajaati la bii boromam la bii Cheikh Umar Fuuti Taal la bi mu dikkee Mbàkke di wane ne Cheikh Xadim dana feeñ ci jamono bii warfal màggal yi bii ajuk Alaaji Fàllu gi ak jumaa ji 1 ak 2 bii marché si Maam Cheikh Anta bu kii bi la bu bees bi génn muy ay fukki téere ak ñaar yoo xamante ni sëriñ móol nañ ko mu doon ay diiwaan boole téere yu baree bari nga xam ne yow Serigne Moussa booy xayma am mbindam dañ koy xayma ci tonne da ngay wax tonne ak nangam ak tonne ak nangam waaye doo dikk daan ay version so 12000 nangam ak nangam loolu ak njumte la loolu it bëgg nañ li ñuy rectifier ñu boole ko ci waaw bi ci topp yi mooy booy tudd dëkkab Serigne Moussa bu fekkee da ngaa am njumte ci mbind mi moo xam da ngaa am njumte xawma laneen la waaye ni nga ko bindee ndikki Serigne Moussa mi ngi dëkk Touba Ndiliki xam nañ ko bu baax a baax waaye ki nga xam ne day gëstu Serigne Moussa bu liiree livre bi nga ne Touba Ndikki bu doon wër Touba Ndikki ba fii Sénégal amu fi Touba Ndikki amu fi Sénégal kon loolu it bëgg nañ bu dee erreur de bind la na ko bindaat mu gën a leer waaye it na ci bàyyi xel bu baax a baax ndax Serigne Moussa ku koy présenté da nga koy présenté Serigne Touba loolu lu wér la ndax bi ngeen gis ni ay gisaaw sakkoor géej gi jéeri ji boole taxmiis man maa ngi ceeg ay 500 bayit yoo xamante ni moolaguñ ko téere yi nga gis 500 bayit yoo xam ne moolaguñ ko Sëñ Abdoulaye Mbacke borom dër bi Serigne Fallou Serigne Moudou Mamoun bi ak Serigne Moudou Bousso Dieng bi ak Cheikh Amadou Ndoumbe Mbacke soxna May bi yëpp 500 bayit yoo xamante ni moolaguñ ko ak yeneen te Serigne Moussa liñ mool téere yi génn yu génnut moo ëpp loolu ñu bàyyi ko xel téere Serigne Moussa yi génnut moo ëpp fop kon loolu ak njomte la te histoire Sénégal bu ñu koy bind tey jii pour man jàpp naa ne bu ñu jëlee Rawdu Rayaahiin ba noppi war na jël kenn ci njabootu Serigne Moussa gi ndax Serigne Moussa way na histoire Sénégal ba noppi buur yeeg li fi xewoon mag ñeeg Maba Jaxu yëpp wax na ci lu baree bari kon yaakaar naa ñu jël kenn ci njabootu Serigne Moussa gi mu am lu mu leeral ñoom bu bokk ci commission bi lu jaadu la ndax Serigne Moussa bu bindee histoire nga bëgg a bind histoire Sénégal faw nga jaar ci mbindam Serigne Moussa mënu ñàkk loolu moom maa ngi koy lancer appel bu fekkee ñu ngi ñuy dégg ñoom ñu bàyyi ko xel bu baax a baax waaw te it ñu rectifier njumte yi nga xam ne am na ci te benn phase nga génne ñetti njumte loolu jéggu na dayoo kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di jéggalu bu baax a baax bu fekkee ne am na lu ci dëng nga jubluwuñ cee wax lenn loo xamante ni day sàllalu ndax su kooku nga def kii bi ki def audio bi it ki def livre bi it moom it mag la te it warmaal nañ ko suturaal nañ ko te bëgguñoo wax lenn koo xamante ni lu dëng la loo xamante ni lu ñaaw la waaye dañuy jug rek ngir leeral comme jotewuñ ca moom jotewuñ ca président ñu leeral ba képp koo xam ne jot nga ko nga partagé ko bañ xam ne njuumte yooyu nañ ko rectifier bu baax a baax ci Serigne Moussa Ka te ñu wax biographie Serigne Moussa Ka waaye Serigne Moussa Ka kenn du ko utiliser jëm feneen fu dul si Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu